ginnaaw bu Iran menacé ni dana fayu tooñ gi nga xam ni moom la ko Israël tooñ, Israël waajal na ay dôme de feram muy li ñu tuddee Iron Dome ci ne bépp missile boo xam ne Iran dóor nañu ko seen système de défense bi dana ko wàcce. waaye la ca bette mooy yeleen ca neex dong la Israël wàcce te mooy drone yi, waaye ca des système de défense yi mënuñu ko gis fenn, mënuñu ko daj. ana lan moo waral lii? ci njeextal vidéo bi ci lan lay leerale lan mooy dôme de fer, naka la ñuy jëfandikoo dôme de fer ngir muy man di riposter di wàcce automatiquement bépp missile boo xam ni dañu ko dóor ci territoire bu Israël, naka la israéliens yi développé bile système ak naka la ñii di Iran def ba rëccal seen ay missile jaar ci hyper contre super, maanaam arme hypersonique ak arme supersonique. histoire lii nag lañu la bëgg a andil lan moo waral bii riposte ñenn ci tubaab yi seytaane yi di ko jéem a traduire neneen ngir ak naafeq ñu bëgg la leeral nag détails yi nga xam ne moo soxal histoire bi, waaye itam technologie bi, waaye ñu wax la itam li ñu ci xalaat bu ñu ko dëppalee ak histoire muy mboor. yaa ngi ni topp ci Xalam TV, mën ngaa daal di abonné saa boo namee li ñu leeral lépp nga di ci jot, waaye saa boo bëggee li ñu jëla jinjël lépp mu leer ci sa bopp topp nu ba ci njeextal vidéo ba ndem som na borom bi. ginnaaw bi Israël nekkalee seytaane ci kaw suuf, sa Amérique yi jami seytaane yi di leen dooleel ci tooñ ak caaxaan yi nu nekke, woy nan di faat ay millions yi doomu aadama, di rey ay junni xale, di toroxal, di tëj, di faat ay junni jigéen, di nangu suufi jàmbur ak seeni alal. waa àdduna bi yépp maa seeni càll mel ni dara xewul, ba am sax fit condamné daanaka ñu néew ci ñoom ñoo ko ci ñeme. waaye sax ñu bare bari yemuñu ci loolu, ndax ñii di ñañ tugal ñi muy les européens ak américains yi, maanaam occidentaux yi, ñu bari ci ñoom dañu ne dañuy jàppale seen mbokk yooyu di Israël, ñoom ñii seen mbokki tugal te itam di seen mbokk ci jaami seytaane yi. Israël nag bara dara nga xam ne ñii di jaami seytaane yi di woote woo ci nouvel ordre mondial waxoon nan diirub ay at ca ginnaaw ne foofu di Israël te mooy Palestine gëwoon moom lañu na ma def muy capitalu jaami seytaane yi fépp ci àdduna, maanaam capitalu franc-maçonnerie yi. waaye nag boo demee ci xaalisu Israël bi ñu def ci ne bu ñu koy def capital daañu tibb ci suufus Liban, tibb ci suufus Arabie Saoudite, Yémen ak Syrie. loolu mooy war a nekk capital bi nga xam ni ca la ñuy jëmale li ñu jàppoon ba li ñu nekkoon ñoom di ko naal ay at, jaar ci mondialisation jëm ci nouvel ordre mondial. lii nag tax na saa boo xamee ni nam mun nañoo dëggal loolu, ñu samp ñii di Israël mu nekkal amul woon ñu fexe ba samp ko ci biirum réew daal di koy may sañ-sañi li yépp réew am. waaye yemuñu ca ñu dooleel ko ci wàllu armement, yemuñu ca ñu ni réew yi nga xam ne ñoo sañ a am arme nucléaire dafa war a nekk ay réew yu limité, te mën nañu ne dafa war a nekk rekk ñi am droit de veto. waaye ginnaaw ba ñu demee ba nam ma dëggal seen naal woowu, fexe nan ba ne Israël am na arme nucléaire te moom dong mooy kenn ku ko sañ a amat ginnaaw ñi am droit de veto te duñu teg ci kawam benn sanction. waaye ñeneen ñi ñoom di travailler ci wàllu communication ci di gëmloo nit ñi ni mboolem li Israël di def ci ay ñawteef
ay mbon Israël daf ci am sañ-sañ ci ni nag la Israël wëre di def lu ko neex di violer loi internationale yi waaye di rey doomi jullit ñi di def saa bu ko neexee mu dàq ca Syrie def ay attaquam yenn saa mu def ko ca Iran ba mu def ko ca Liban wala sax mu def ko ci Yemen bi lii de am nag waa àdduna bi yépp ñoo ngi ni jàkk seeni bët kenn néewul li muy def jaaduwut ñii di waa Nations Unies àdduwuñu benn yoon ci dakkal lii muy def mbaa ñu jël ay sanctions teg ko ci kawam ginnaaw ba nga xamee ni Russie jiiñ nañ ko lu ni mel jël ko diaboliser ko fépp ci àdduna bi Israël di def lu ko raw fuuf mbaa sax loo xam ne mën nañu ne mooy li gën a bon ci li yàlla sàkk te taxul benn yoon ñu jox mbaa ñu jox loolu yitte wala gëdd mbaa sax ñu jox Israël gëdd ci ni ko lii nga def na dàkk mbaa sax bu ñu ko mënul ñu jël yenn sanction teg ko ci kawam waaye dañu ko bàyyi muy def lu ko neex ba faf nag laalaake bu ñu waxee nag laalaake mooy dafa am lu mu mën a jur ak ndonte sax am na lu mu jur ba noppi ndax fii nu toll nii diirub le 14 Israël jot na loo xam ne ñenn ñi dañuy wax ci mboor ni mësu koo jot ba mi Israël ba léegi lii nag lañu la bëgg a leeral boo ñu toppee ba ci njeextal vidéo bi ana lan moo tax Israël yor ay système antimissile wala ñu ni ay système de défense yoo xam ni jaaxaloon na ñii di Hamas ak ñii di Hezbollah ba saa bu ñu leen jëmale ay missile wala ay roquette mu di ko wàcce ba loolu mayoon ñii di population bi ak li ñu doon tiit lépp ñuy xaw di dal xel tey jii nag barrage boobu moom la Iran daal di xotti an naka la defa xotti ko ana lan mooy secret bi ci wàllu armement ci wàllu technologie loolu la ñu la bëgg a leeral ci njeextal vidéo ba boo ko toppee. asalaamaaleykum ñaanal nañ la jàmm yow mi ni topp ci sunu chaîne YouTube bi di Xalam TV saa boo namee li ñu yaatal ci wàll yi yépp di la bañ a raw investigation yi gëstu yi ak yenn détails yi ñu indi di leeral yenn mbir yu sacré yi ak yenn mbir yu xóot bàyyi lëndëm yi da ngay gaawantu abonné ci sunu chaîne YouTube bi bu la neexee waaye saa boo bëggee sunu duggee vidéo waa YouTube jotal la ko da ngay liker vidéo bi soo amee commentaire mbaa wax ju am solo joo bëgg a jotal ci askan wi nga dugal ko ci commentaire yi ndem neex na la li nga xam ni nag moom la ñii di waa Israël yor ñu di ko tuddee dôme de fer ci làkk français muy Iron Dome mooy système anti-missile wala ñu ni système de défense bi nga xam ne waa Israël moom la ñu développé woon ngir di ci wàcce bépp arme waaye ana ci naka dañ la ko leeral boo ñu toppee ba ci njaxtal vidéo bi waaye laata nuy dikk ci leeral yi dañu lay leeral lan mu jiitu attaque yi nga xam ne attiré na attention ñu bari ci ñi dund ci àdduna ci benn éventualité xareb àdduna ñetteel bu ñu waxee loolu nag dafa am ay consequences yu mu mën a jur maanaam ay conséquences yu ci mën a juddoo ci wàllu fayantoo ba ay alliance yu mën a juddu te alliance yooyu mooy li juróon première guerre mondiale ba ci deuxième guerre mondiale te troisième guerre mondiale mi ñu tiit ñaanuñu ko yàlla waaye bu doon am mooy nekk lu gën a doy waar bu ñu waxee loolu nag mooy fi àdduna bi toll ci wàllu industrie d'armement dafa gën a développé waaye ci lii di nucléaire ndax ay arme la yuy tukkal àdduna bu ñu waxee tukkal àdduna nag arme bu mën a raafal réewum lëm arme boobu fu mu dal kon réew moomu ñoom seen àdduna tukki na loolu mooy danger bi nga xam ni mooy yóot àdduna te itam lu mën a nekk la te itam la koy sabab mën na nekk lu ñàkk solo lii mën a jur lii nag mooy Israël ci boppam ni ñu ko waxee ci ndortal vidéo bi dañoo mel ni ay mbindeef yooyu yàlla da leen sàkk ñu gën képp ak fépp fu mu mën a doon waaye itam mel ni ñoom benn loi wala benn règlement tënku leen ci doxinu àdduna bi ñu mel ni ay càppaacoli lu leen neex def waaye ci biir lu leen neex def googu su meneen réew defoon tey lenn lu mel ni li ñu def sanction yu sonal la ñëpp ñoom occidentaux yi ñu wëlbati seen rajo yi
takki rajo di leen waxal mbaa di la waxal lu la neex. bu dee Israël nag moom dañu koy xaramal di gëmlu wa àdduna ni leen Israël dafa nekk ci légitime de défense, maanaam li muy def da ko sañ a def. coow li nag moo ngi tàmbalee ci weer yëlewëy jàpp weeru octobre, ginnaaw bu ñenn waxee ni ñi tudde wa Hamas dañoo attaqué ñi di Israël. loolu itam am benn lëndëm ndax dañuy wax ne Israël li ñuy wax ne am nañu ko ci ay information ana naka la waa Hamas mën a ñëwee attaqué seen ay base yu bari te ñoom ñu ni yëguñu ko da leen a bett. est-ce que loolu mën na nekk dëgg? waaye bu ñuy topp ñenn ci ñun tugal ñi dañuy wax ni ñoom ñoo créé woon Hamas, ndax dañu créé Hamas ba Hamas mujjee faf ëpp leen doole ni ki ñuy créé ay organisation yu def ko tu ñaawteef muy ay rëtalkat ñu di ko tudde terror, maanaam ñuy def terror ci kaw suuf, wala dafa am leneen lu xew. day am ñenn ci ñi analyser wàllu politique waaye itam yenn manipulation yi nga xam ne ñuñ tugal dañ koy def di wax ni kii nga xam ni mooy ku bon kii di Netanyahu nekk premier ministre bu Israël. bu dee Israël nag ñoom seen réew dafa demee noo xam ne premier ministre bi mooy nekk mbaa ñu ni mooy tolloo ak li ñu tudde président de la république bu doon ci Sénégal ci ay énergie wala boog ci doole ak ci pouvoir. moom kii di Netanyahu nag ñu bari wax ni am na ci information bi loolu di xew, waaye dafa nekk kenn ci xeeti jaami seytaane yi gën a bon nga xam ne mën nañu sacrifier seen askan ngir intérêt seytaane wala liggéeyal seytaane. ba loolu tax na mu préféré bàyyi attaques yooyu am ngir mu mën a am prétexte ngir dal ci population bu Palestine bi nga xam ne seen yónniku ci daal di leen di faagaagal rey fa lu ñuy mën a gam-gamle ci téeméeri junni xale. waaye nag li mu jigéen ña góor ña mënee su ko natt. waxuñu nag la mu leen yàqal ci wàllu économie ak ci développement, waxuñu sax économie waaye seen réew ma lu ñu leen génne ba ñu dawee bay làqute ji ca territoire ya leen wër te ba ci gën a ràññeeku di fii di Égypte. ka fa nekk gën yiis ñépp tëjal leen bunt ya ñu sonn fa lool ba mu yàgg ñu door leen a may tuuti bunt ñu mën a jaar. ba lool tax na ci diggante boobu ñu bare bari ñàkk nañu ci seen bakkan. waaye nag Iran nekkoon fii jenn jàmbaari lislaam jot mooy xettali jullit ñi di leen dëmbali ci mboolem éventualité yooyu nga xam ne mooy xew di bawoo ci ñii di noon bi te muy Israël bi nga xam ne Amérique moo ko ngembu di ko jox ay armement di ko dooleel ci wàllu yépp. tey sax mën nga ne Israël benn raison la rek ci Amérique, ndax Amérique ci boppam moo créé Israël ngir bëgg dooleel boppam waaye ngir bëgg néewul jullit ñi doole. ñu fexe nag ba tàggale jullit ñi ci seen biir, fexe ba yenn ci arab yi di jóg sax di attaquer ñii di waa Palestine di gëmlu wa àdduna ci ni ñoom ñoo nekk ci suufu jàmbur. ci nii nag ginnaaw bi fi li fi xew lépp xewee ni ko ñu bari xamee ci lañu dem ba jàpp ne ak Israël wala ñoom Israël jàpp ne comme guerre bi dem na ba toll fii te ñoom jàppoon na ni mbir mi dana yomb ci ñoom te gis nañu ni seen soldats yu bari dee nañu ci, seen armement yu bari ñu ñàkk ko ci, waaye loolu planté benn terreur ci seen askan wi ba ñu baree bari tàmbale bañ kii di Netanyahu. manifestation yi tàmbali ko sonal mu yëg ni guerre bi moo ngi ci tàmbali néew doole ndax ñii di Hamas wala ñi ñu tuddi Hezbollah day xeex ak ñoom te du leen gis. loolu tax na nag benn nit rek mbaa kenn nit moo leen di faatal lim bu baree bari ci ay soldats, waaye kenn nit rek moo leen di yàqal ay char yu dul jeex. te loolu bu wéyee seen doole bi ñu doon incarné daañu ko gën a ñàkk. ngir nag ñu amaat beneen doole suppléant boo xam ni dañu koy dolli maanaam mu mën leen renforcer, taxoon ñu jàpp ni kon bu ñu defee benn déclaration de guerre maanaam cokkaas ñii di Iran. ndegam Iran ak Amérique musuñu déggoo kon su boobaa dana tax américains yi ñoom dugg ci xeex bi complètement immédiatement daal di indi seen ay armement ak seen ay militaires ngir ñoom ñu mën ci profité waale daal di faagaagal Iran waaye itam mën ci profité waale daal di rafal lii di Palestine. bi ñu defee loolu nag Iran mi nga xam ni mësul ragal seen bàyyi boobee di Amérique ndax ba ñu reyee seen benn général fayu nañu ko ba ñu leen waxee ni daañu fayu. dóor ay missile ci seen benn base militaire ba rey fa ay sobere fayoo ko seen benn sobere bu nu rey wala seen ay sobere yu nu rey. Iran moom la benn quartier ci Amérique ñëw ni waat da koy attaqué ak ndonta moom arme boobu
wala moom quartier boobu di Israël nee na am na arme nucléaire waaye foofu dafa am leneen lu fi xew lu xaw compliqué ndax ñu bari ci ñi analyser dañuy wax naan Israël ci boppam amul arme nucléaire waaye daf ko def rek ba américains yi ñoo koy wax rek ngir bëgg ko tiitale lu mel ni Iran ak yeneen pays yi nga xam ne ñooy xaw a méngoo ak Israël ngir kenn du ci xalaat attaquer Israël su demee bay attaquer Palestine am ñu ne déedéet am na ko waaye xëy na da ci am nombre bu limité waaye nag li tax ñii di américains yi di moytu ñii di Iran ñoom Israël tam ñuy moytu ñii di Iran duñu amul lu leen leer ci ni Iran am na arme nucléaire wala déet ndax Iran gis nañu ni day dajale ci uranium lu bare bari te itam Iran waxal na boppam ni wépp weer woo jël mën na ci liggéey nangami téeméer ci ay arme nucléaire lii nag nekk benn kumpa bopp day balancé wu ci bopp yi kenn ku ci nekk xamoo sa morom fan la mën a jekkoo kii di liggéey di travail psychologiquement ñu bari jàpp ni ñii di américains yi ak waa Israël dañuy travailler ñi leen wër xupp leen ci ni yor nañ arme nucléaire ku ñu jiima sonal mba nga dinu attaqué ñu dóor la ko waaye itam leneen li xew moom dut la ci ni ndax Iran mi yor na arme nucléaire wala yuru ko waaye américains yi ci seen bopp ñu xam ni même bu ñu jiimee dugg ñoom it ci guerre bi gratuitement mbir mi duñu ci génne gratuitement dañuy dugg ci guerre bi niki benn aventure seen territoire yàqu ci xaj na ci ñàkk ci lu ñu musul woon a xalaat xaj na ci waaye itam jot ci arme nucléaire xaj na ci ndax xamuñu ndax Iran ci dëgg-dëgg am na ko wala amu ko ndax dañuy xalaat ni Iran mën na ko am waaye bañ ko publier ngir bañ am ay sanctions économiques yu ñuy dolli ci kawam ndegam ay sanctions économiques yu bari la ñu teg ci kawam ñu bari ci itam ñi analyser dañoo gëm ni loolu moo wax dal Iran muy dañu am arme nucléaire ba noppi nëbbu ko ni cell ngir bañ ñu di leen sanctionner économiquement loolu nag ndax américains yi dañ ci am ay information wala déet wala ñoom it dañoo nekk ci doute wala dañu aventuré wu ci jiima déclarer Iran guerre dugg ci ngir taar benn mën nañu guerre mondiale loolu lépp moo ngi ci sunu kanam waaye li am ba am Iran ginnaaw bi nga xamee ni moom la Israël def li mu def moom daal dinay fayu ci guddi fukki fan ak ñeent gii nu génn bi loolu amee nag lu kenn mësula gis te Israël am na te mooy ay armes yu daanu ci biir Israël ba taal fa ay warab yu limu ñu wax ni ci yenn ci information yi Iran dóor na fa luy tollook 800 missile ñii di ko détaillé di wax ne lenn li ay missile la li ci des di ay drone ci wàllu drone kamikaze yi nag waaye ñii di Iran dañu cee xarañ lool léegi ñenn ñi di wax ni ñii di Israël mënuñu intercepter benn ci missile yi nga xam ni moom la leen Iran di dóor waaye li ñuy mën a intercepter ci seen drone de fer yooyu muy Iron Dome yi mooy loolu di missile ñuy tudd drone yi rek waaye missile yi bu dikkee dana pataj wàcc ca territoire ba te loolu ñii di waa Hamas wala ñaaxi waa Hezbollah mënuñu ko am waaye ci même moment missile yi ñu doon wàcce ci ëpp mu ngi doon bawoo ci foofee de Hezbollah ci jamono jii nag Iran def lu rëy waaye lu metti ba tax ñoom ñu daal di woote en urgence ca Nations Unies ginnaaw bi nga xamee ni Iran porté na plainte waaye porte ba mu fëgg të maanaam amul benn suite kenn faalewu ko ginnaaw bi Israël dóoree ab missile ca consulam ca Damas ca Syrie ba faat ca ay wakkan yu bari lu tolloo fukki wakkan ak benn lii nag waral fayu gii dôme de fer nag dañ la ci expliquer tuuti ngir nga mën a xam ana naka lay def ngir mën a intercepter yenn ci missile yi day def saa bu ñu dóoree benn missile dafa am lu ñu tudde onde mooy missile bi jamono ji mu déparé fa mu bawoo di ñëw dafa am nu muy xotti ci jaww ji muy ay bruit yoo xam ne daf koy def bruit yooyu nag dañuy fexe ba système de défense bi làmboo lu ñu tudde ay radar yooyu ay détecteur d'onde la maanaam onde yu missile bi daf koy mën a dékku maanaam radar yi day capter onde yu missile bi bu ko capter nag loolu daf koy may ci pouvoir yi onde yi di indi mu man cee régulariser temps bi man ci itam régulariser espace bi mën a daal di def li ñu tuddee révolte automatiquement moom day yor ay bombe boppam moom système de défense bi muy dôme de fer bi su ko defee automatiquement day répondre daal di attaquer ji wala ñu ni daal di contre attaque
bu ko def nag dafa am nu ñuy def maanaam nu ñuy binde dôme de fer yi au lieu mu koy attaquer directement bu rombante ak moom rek dañu ko def noo xam ni day exploser automatiquement bu rombante ak missile bi nga xam ni mooy dikk te liy déclencher explosion boobu mooy pouvoir bi nga xam ni wala ñu ni radiation d'onde yi nga xam ni moom la missile bi attaqué di indi même itam bu dee lii di drone yi kon lii mooy système anti-défense maanaam bu dee lu soxal dôme de fer bi nii wala lu mel nii la Israël jëleen def ko seen sécurité saa bu leen Hamas di attaqué bu dóoree lu mu bari ñu wàcce yépp daanaka mën nañu ni dara du rëcc te jii nag Israël ñii di waa Iran duma leen ba mbir yi dugg ca seen réew ma ana lan moo tax dôme de fer bi mënul intercepter yii leen Iran dóor bu fekkente ni yaa ngi topp sunu chaîne YouTube bii daan nañ fi leeral li ñu tuddee missile hypersonique maanaam boo déggee missile hypersonique mooy missile bu kawee ndéggat maanaam bu gën a gaaw kaddu muy bu kawe kaddu mooy missile boo xam ni moo gën a gaaw kaddu yooyu nag ñii di ñooñ Russie ñoo ci njëkk maanaam ñoo ko njëkk di développer ginnaaw Russie nag Amérique développé na ko waaye ñii di Iran itam développé nañ ko ba ci Chine waaye nag fii ci Russie àgg la kenn àggagul ndax Russie moom daf ci am yoo xam ni moo gën a gaawe kaddu luy tolloog 15 fois am ci yoo xam ni gën naa gaawe kaddu luy tolloog 36 fois waaye Iran moom fekkoon na itam mu amal ay missile hypersonique yoo xam ni gën naa gaawe kaddu 5 fois jàpp 6 fois niki noonu ñii di américains yi ba ci ñii di chinois yi missile hypersonique nag bu fekkente ni dañ ko jëmale ci système antidéfense yi système d'antidéfense yi du ñu ci mën dara lan moo koy wax wala lan moo koy waral moo di ne bu fekkente ni missile bi dafa nekk lu hypersonique te missile bi nga xam ne moo ko war a wàcce nekk missile bu antidéfense bi wala roquette bi nekk bu supersonique hypersonique nag mooy lu gën a kawe kàddu waaye supersonique mooy lu neexoo kàddu su fekkente ni bii gënul gaaw kàddu te bale gën a gaaw kàddu maanaam kiy dóor bu loxoom gënee gaaw kiy fente kon su xàccee dana dóor bay dem kay fente door di fente maanaam loolu mooy exemple bi lu mel nii nag moo dal Israël ci missile yi nga xam ni moom la leen waa Iran dóor dafa nekk ay missile yoo xam ni yu hypersonique la te ñoom seen missile yu système de défense yi ay missile yu supersonique lay nekk maanaam yoo xam ne day méngoo ak kàddu lii nag moo waral bu fekkente ni lii di dôme de fer bi détecté na missile bi balaa muy tënku ci système biñ ko programmé ngir mën a riposter ngir mën a dàkki bombe bi ñëw balaa ñuy àgg ci point d'intersection bi day fekk ni missile hypersonique bi romb na bu yàgg kon lii mooy exemple bi ci tënk kon lii ci jamono ji ñu wax ak yéen lii mooy la xewagun ñu wax ni nag ca Israël ñii di waa Iran taal nañu fa seen benn dépôt d'armement muy fu ñu doon déposer ay ngànnaay waaye itam taalaale fa ay warab yu xaw a limu ba ñu bari ca askan wa daw nëbbuti ca bunker ya ba fees fa dell tiitaange ak tooñ gi ñu dëkkoon ci di ko teg aw askan wu leen deful dara te ji yàlla wëlbati tuuti ca loola xëppaloon ko ñoom ñi dëkkoon ci def dara ak tooñ yal na yàlla toroxal nooni yàlla yii yal na yàlla toroxal nooni doomu aadama yii yal na yàlla toroxal jaami seetaane yii jaare fi yàq leen ñu yàqu ya xeet ba faw jaare fi nërmeelu te dootuñu yëkkatiku ak seen kilifa googee di Amérique ak ñii di Allemagne ak ñii di France ak ñii di Angleterre ñi leen di dimbali ñoom ñi fi nekkal seetaane ñëpp yal na leen yàlla toroxal